asalaamaaleykum waa PolyglotHouse ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaare di leen wax rek ne namoon nañ leen bu bëree bëri waaw xaw nañoo gëjël dugal leçon waaye ñëwaat nañ yeggali liggéey bi comme niñ ko tàmbalee woon rek dañoo xawoon a nekk ci yeneeni mbir moo taxoon jot gi xawoon a manqué ba tax doon ñu moon di man di préparer leçon am na ñu bëri tamit xam naa ne dinañ ne lan moo xew parce que am na ñu bëri dañu envoyé message parce que numéro bi ma doon bàyyi ci chaîne bi ñi nga xam ne bëgg nañ jàng pour ñu envoyé ma ci message ma leen expliquer nan lay demee yooyu ñu ci bëri jotuma leen tontu ndax comme ni ma ko waxee sànq dañoo nekkoon ci yeneen yoo xam ne jot gi doo ñun woon may ñu nekk ci WhatsApp beeg yu demee noonu di xool message yi ak di tontu ndaxte te demee na tamit ne buñ leen waxee dara dañuy bëgg rek à chaque fois nekk ci moo tax tamit bëgguñu woon jël benn engagement fay loolu nit ba pare après duñ ko mën di matale la nga xam ne diggante nañ ko woon. moo tax ñu posoon ko waaw tey nag dañoo ñëwaat ak yéen ci beneen leçon bi mooy las partes del cuerpo. Las partes del cuerpo boo ko déggee mooy cër yi ci yaram wi waaw maanaam yaram cër yi ci nekk maanaam boo nee bët boo nee loxo boo nee tànk boo nee biir tey ci yooyu lañ leen di indi lay leeral bu ko defee tamit buñ demee ci biir leeral yi baat bu nekk niñ koy waxee ci espagnol dinañ leen ko wax ci wolof wax lañ ko ci espagnol ba pare dugalal lañ ko ci benn phrase boo xam ne tey soo ko bëggoon a jëfandikoo di nga xam noo koy jëfandikoo kon ñu ngi leen ñaan ngeen seetaan vidéo bi ba mu jeex partager ko tamit pour seen xarit yi nga xam ne bëgg nañ jàng te xamaguñ ne PolyglotHouse am na wala gisaguñ leçon bi bu ko defee ñu mën cee jot mën cee jariñu jërë ngeen jëf. La cabeza mooy bopp. La cabeza bopp bi la cabeza mooy bopp la cabeza da nga dégg sax espagnol naan cabezón tú eres cabezón maanaam mooy da nga rëy bopp cabezón mooy bopp bu rëy koo xam ne bopp kase la waaw cabezón la cabeza cabezón rëy bopp. El cuello el cuello mooy am put wala los el cuello aw los el cuello los. La nuca comme ni boo déggee gambien bu bëgg a wax dama lay noq dama lay nuka de la nuka mooy ndong li ak ndong la nuka ndong li la nuka. El hombro hombro mooy mbagg. Los hombros mooy mbagg yi wala wagg yi wala wagg yi lay wax bu dee ñaar. El hombro mbagg. Los hombros wagg yi maanaam ñaari mbagg yi wagg yi los hombros bul ko jaawale ak hombre. El hombre los hombres hombre mooy ku góor los hombres mooy góor ñi par exemple bi hombro lo el hombro mooy mbagg el hombro. El pecho mooy dënn pecho el pecho mooy dënn el pecho. La espalda boo koy wax mu gaa day mel ne danga naan la espalda mooy digg ginnaaw gi sa gannaaw mooy la espalda digg ginnaaw gi quoi mooy la espalda. La barriga r ñaari r la barriga mooy biir la barriga dinañ dégg tamit nga naan estómago en général maanaam mooy buti gi nekk si biir mais dinañ ci wax tamit par exemple jëmale ko comme bu bëggee wax biir mu ne
el estómago waaye barriga moo gën a jub mooy boo bëggee wax biir maanaam cër bi nga xam ne mooy biir la barriga. El estómago day mel ne butit bi nekk ci biir xam nga el estómago. La barriga mooy biir. Ombligo el ombligo mooy jumbax. El ombligo mooy jumbax. El ombligo jumbax. El brazo loxo bi. El brazo mooy loxo bi. El brazo. Los brazos loxo yi maanaam ñaari loxo yi. Los brazos. El brazo mooy loxo bi. El brazo. El cudo mooy conco li maanaam conco. El cudo mooy conco li. El cudo conco li. La muñeca mooy tinki jara maanaam fi ñuy takk montre wala dara wala ay njara loolu mooy muñeca. La muñeca dina faral di tekk leneen tamit comme fowukaay yi xale yi jigéen ñi di foye comme ay liñ naan ay doomu tubaab loolu mooy muñeca tamit fowukaay la tudd. waaw muñeca lañ koy wax ci espagnol tamit la muñeca waaye fii nii liñ ci jublu mooy tinki njara maanaam fii tolloog fu ngay takk montre wala boo yoree njara wala dara fa nga koy takk loolu mooy muñeca ci yaram. La mano derecha mooy loxo ndeyjoor. Derecha mooy sa ndeyjoor. La mano mooy loxo maanaam liñ ci jublu mooy fi baaraam yi nekk ak yooyu loxo bokkul ak loxo bi yëpp cërub loxo bi maanaam jóge ci mbagg mi wàcc loolu mooy brazo waaye bu dee dañ ne la mano derecha maanaam loxo ndeyjoor waaw maanaam loxo bi ngay nuyoo wala dara loolu mooy mano. Dame la mano mooy jox ma sa loxo maanaam nuyu ma par exemple. Dame la mano. La mano derecha mooy loxo ndeyjoor. La mano izquierda mooy càmmiñ gauche. La mano izquierda mooy loxo càmmiñ. La mano izquierda mooy gauche kon boo nee la mano izquierda mooy loxo càmmiñ. La mano izquierda. El dedo mooy baaraam. El dedo baaraam bi. El dedo mooy baaraam bi. El dedo. La cadera mooy xottu taat wi maanaam toogukaay bi. La cadera xottu taat. La cadera. El muslo mooy pooj bi maanaam pooj. El muslo mel na ko naan muslu. El muslo mooy pooj bi. El muslo pooj bi. La uña mooy aw wewi. La uña weyi baaraam wala wewi tànk mooy la uña mooy aw we. La uña mooy we. La uña we. La rodilla mooy ab oom. La rodilla oom bi. La rodilla mooy oom bi. La rodilla. La pierna mooy yel bi. La pierna mën naa doon tamit tànk bi. La pierna las piernas tànk yi. La pierna
tànk bi. La pierna mën naa doon tamit comme ni ma ko waxee yel bi waaw la pierna. El pie maanaam mooy fi ngay dëggee sa tànk boo ko tegee li tegu noonu liy marqué loolu mooy pie. moo tax sànq ñu ne pierna mën naa doon tamit tànk waaye liñ ci jublu mooy li jóge ci kaw ba wàcc ba si suuf maanaam lépp maanaam pooj beeg yel yeeg lépp boole mooy mën naa doon tànk pierna. waaye fii nii pied buñ ko waxee mooy tànk bi dëggukaay gi maanaam fi ngay xam ne loolu mooy tey par exemple booy football foo ngay tirer bal ak yooyu loolu mooy el pied mooy tànk bi. el tobillo mooy bëtu tànk bi maanaam liñ naan nuñ koy waxee sax damay sévi yaakaar naa sévi la tudd waaw el tobillo mooy sévi bëtu tànk bi el tobillo bëtu tànk bi. me duele la barriga maanaam sama biir dafay metti. bu dee leneen moo lay metti tamit man nga ne me duele la cabeza sama bopp day metti. me duele el pie sama tànk day metti. me duele la espalda sama gannaaw day metti. kon me duele nga changé baat bi nga xam ne mooy barriga nga def fa leneen bu ko defee bu fekkee loolu moo lay metti nga bëgg a wax tey biir wala tànk wala baaraam wala dara da ngay dindi barriga bi nga def fa loolu bu ko defee mooy me duele el dedo par exemple sama baaraam day metti. me duele la uña sama we day metti. tengo diarrea mooy biir buy daw sama biir dafay daw. tengo diarrea tengo dolor de cabeza sama bopp day metti. tengo dolor de estómago sama biir dafay metti. tengo dolor de cabeza mooy sama bopp dafay metti dama juum sànq. tengo diarrea mooy sama biir day daw. tengo sueño dama gëmmentu. tengo dinero am naa xaalis. tengo kon mën naa tekki lu bëri waaye ça dépend ci contexte bi waaw. tengo diarrea sama biir day daw. me duele el pie sama tànk dafay metti comme ni ma leen ko waxee sànq kon dañoo changé def pie. me duele el pie me duele kon mooy baat bi nga xam ne tey dañ leen koy bàyyee bu ko defee yow yaa xool li nga ci bëgg a boole li nga ci bëgg a dugal moo lay metti nga dugal ko fa bu ko defee nga mën ko wax ci espagnol. kon boo jàngee baat yi nga xam ne moom moo jiitu lii nii incha allah tey kon boo bëggee wax lu lay metti ci sa yaram cër bu mu mënti doon war nga koo mën a wax. me duele la barriga, me duele el dedo, me duele la rodilla mooy me duele el tobillo mooy bëtu tànk. me duele la uña sama we mooy metti. kon me duele mooy dama wala sama sàngam dafay metti wala sama nangam dafay metti. kon foofu lañ koy yamale tey. waaw kon gars yi noonu lañ koy yamale tey ba ëllëg bu ko defee ñu indi leen beneen leçon muy leçon bu am solo tamit bu ko defee dina la mën a yokkal sa vocabulaire bu baax a baax comme niñ koy waxee rek langue moom vocabulaire la. waaw boo ko bëggee dégg faaw nga am baat yi nga xam ne boo bëggee wax dara tey di nga mën a xam noo koy waxee. waaw mais loo jàng-jàng te jàngoo vocabulaire bi day xaw a jafe lool pour nga mën a maîtriser langue bi. moo tax ay grammaire yeeg yëpp am na solo waaye li gën a am solo mooy nga xam li ngay wax nga bëgg a wax dara xam ni nga koy waxee. moo tax à chaque fois rek leçon yi dañ koy yombal ba mu yomb ba nga xam ne képp koo ko teewlu rek incha allah mën nga cee jëlee njariñ bu baax a baax.
ñu ngi leen di jaajëfal. Bu ngeen amee leçon yoo xam ne tamit bëgg ngeen ñu indi si ay leeral man ngeen ko bind ci commentaire yi bu ko defee ñun buñ ko gisee incha allah dinañ ci mën a préparer leçon indi leen ci ay leeral bu baax a baax ñu ngi leen di ñaan tamit ngeen partager vidéo bi mu mën a yegg ci nit ñi bu baax jërë ngeen jëf.